li nga xamné mom mo xew Libye li nga xamné mo xew ci geej gi aduna yépp diko déplorer mais bëggon na ci am sa impression Youssou Ndour waaw mais li waxna ci barki demb ci RFI li nga xamné ni ko lañu def Libye li dafa ëpp té man lima ci wax lu leer la gouvernement Libye mo incompétent parce que gouvernement day am ay renseignements lolu yag na fa kon gouvernement bi mo incompétent té ñun suñu bëggé def dara lo xamé ni que dañuy bëgg der bu ñuul dañu sonn quoi der bu ñuul boy tuké sax boy yexé bo ëndé ce qui Afrique du Sud légui da ngay ñëw ñu leer andil visa tubab bi ñëw romb ñuy dem di jël nit ñuy di len jaay wal dañu sonn ci lépp dañu sonn ñu dem ñuy jaay nit ñi je pense que li réaction bi nga xamé africain yi am nañ ko réaction bu baax la té buñ ko bayyi buñu sédal affaire bi dañu wara fexé ba sommet bi nga xamé ni ko mom le chef d'état yi prépare je pense que ni union africaine dafa sommet bu mu wara def temps yi di ñew ñu taxaw fa pas ñew pour participer mais taxaw ci ci wette bi wax chef d'état yi ak responsable que ni ni toroxalé afrique dafa ëpp té ñom ñu gaaw di réagir wala ñuy anticiper donc limay proposer mom moy non seulement ñaawlu li taxaw ñu dindi ko wax né gouvernement Libye mo incompétent lolu moy wax bi ensuite nak ñu taxaw ni ñu organiser wu ni ñu réagir ni bu amaté sommet union africaine ñu xol préoccupation population africaine ak li nga xam non lañuy toroxalé si fep fo xamé ni que lañuy dem ci aduna bi lég lég ñu taxaw wax suñu gouvernement yi li dañu bëgg mu dak té bu ñu ko bëggé def dañuy dem fofu ci seen wét taxaw wan leen nek li mo ñu soxal donc li ñaawlu na ko comme niko suma mbokk artiste yi ak ñi nga xamé ni que ñepp dañu am cadeau ci Afrique ñaawlo ñaawlu na ko ba ñaawlu fu mu ñaawlu mëna yam ma ngi lay gërëm té di la massaw parce que xam nañ ni liggéey bi bari na sonn nga waye nangul nga ñu may ñu tuti rek ñu ñu waxtaan fi ak yow ci sa hôtel ñu ngi lay gërëm.